mu ne ci Abdul Aziz ayrni al qalba usika wasiyatan tasfi kullama fika boobu mu doon jàngale di joxe jikko yi nga xam ne mooy jikko yu sell yi mu ne innal karima alladi yaxmi maasirahu wala tujazi musian kaana yugdika nee na innal karima naka aji ki tedd xam nga waxoon na ne fahdar wa haddiri wa haddir bi rifqin min gawailihi fallahu man kaana da rifqin yuafika mu ne ko nag innal karima naka aji tedd day alladi mooy ka nga xam ne yaxmi day aar maasirahu ay naxaatam wala tujazi bul fayanteeg ki nga xam ne da lay ñëw di la nax nee na kooku bu ñëwee sax danga koy aar wala tujazi bul fayantoog musiyan kuy ñaawal ki nga xam ne day ñëw ci yow di def lu ñaaw kooku bul fayantoog moom kaana koo xam ne nekk na yuxdika di la ayibal ki nga xam ne ay ayib la lay jindil lu mu xam ci yow lu bon mu tasaara ko lu bon rek la lay waxal nee na kooku bu ko topp bul fayantoog moom kun lil azimi alladi waalaka muhtariman fa lil azimi ulan fil xalqi yu'lika nee na kun nekkal lil azimi alladi ñel ku tedd ki nga xam ne walaaka méngoo na la muxtariman di la xormaal fa lil azimi ndax ñel na aji tedd day ulan ak kawe fil xalqi ci mbindeefi yu'lika boo xam ne dana la ko kaweel waxdar wattandikul shayatina insin cheytaane yi nit ñi mooy tindeel nit ñi am na ay cheytaane ci seen biir mooy tandiku leen de wax sa ragalal xisbahum seenu kuréel kam aw xaluuka bare na buñ la dugalee bi makrin ci pexe fii maraqika ci sa yéeg yoo xam ne bëri na loo xam ne dañ fay nekk naan la yow day fa nga àgg daraja ja nga àgg nekk fa yóbbu la ba nga yóbbu la mujj la ngay indi ay pexe di teg naan man ba ma defee léegi ba ma àggee fi fekk say pexe kese la xaajoo bay am dara kon nag nit ñi dafa am ay shayatinul insi de kon nag mooy tandiku leen la ta mani loolu nga teg la ta'mananna idha ma hum qad ihtashadu an yarfa'uka bi wajhin kana yurdika la ta'manan bul wóolu idha hum su fekkente ne ñoom qad ihtashadu dajaloo nañ bu fekkente ne dajaloo nañ an yarfa'uka pour ñu yëkkati la bi wajhin ci ak kanam goo xam ne kaana nekk ne yurdika di la gërëm loo bu fekkente ne dañoo dajaloo ni liñ lay defal de dañ lay defal loo xam ne da lay yokk daraja da lay nangam da lay kaweel nee na bu mu tax nga wóolu leen de te anna laka min aqwalihim abadan mustaajilan an janabillahi wa fika nee na te anna ndànkul dafal ndànk de laata ko bul nekk abadan ba faaw min aqwalihim ci seen wax wala nga laata ko bul nekk mustaajilan di aji gaawe min aqwalihim ci seen wax abadan ba faaw an janabillahi ci wàllug yàlla gi waa fika mooy aji fegal la nee na laata mbule na nga ne laata ta anna na nga ndànku laka ta anna na nga ndànku laata ko bul nekk min aqwalihim ci seen waxi abadan ba faaw mustaajilan di aji gaawe an janabillahi walis wàllu yàlla gi waa fika mooy aji fegal la yàlla mi nga xam ne moo lay fegal di la dikkal indil la lépp nee na bu mu la tax yàkkamti ba nga bàyyi yàlla jëm ci ñoom kam minhum ibtaa dunya cheikh min tamain loolu la bi diinihim bisa man billahi yuxzika pali nga def la nga jóg dem nee na kam minhum baraane ci ñoom koo xam ne ibtaa jaay na dunya cheikh addunay sëriñ bi min tamain ci xeemam teefam rek bëgg-bëggam kese tax mu toog jël sal bi sëñ bi solol ko daraja yu nekk lu ne mu waxal ko lu dul poosam rek kam minhum ibtaa dunya cheikh min tamain bi diinihim ci seen diine bii sa bon na man ka nga xam ne yuxzika da lay gàcceel billahi da lay gàcceel wala naa waat naa ne kooku ku bon la wa min ridahu bi suxti rabbi munhamika wa ahdathu bidaan minhum yunafika nee na wa min ridahu na nga moytu ci nit ñi tamit wa min raaw na nga moytu ci ngërëmu nit ñi tamit bi suxti rabbi ci sàññetu borom bi li nga xam ne nit ñi dañ la ciy sant te sa borom di la ci mere neen loolu bu ci jublu munhamikan ngay aji jàpp ja wala munhamikan ngay aji nuur sëgg ca loolu bul ci sëgg bul ca soyoon nekk waxdasu ñoom day sos nañ bidaan ay fent teef minhum ci ñoom yoo xam ne tunaa fii kaa daf lay sori xaafuuka fillah ñu dem wala baax na foofu